mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di wax ni fii mooy Thiénaba Gossas yi tool yi Baye Talla Diagne maire di Thiénaba wax dëgg yàlla tool yaay nii bii mu ci gën a ndaw booy xool toolu dugub yaa ngi ci ginnaaw macha allah wax dëgg yàlla xale yi nga xam ne ñoom lañ àndal ñu ngi nekk nii gis nga gerte gi lu mat presque 2 tonnes lañ fi def ci benn tool bi yeneen tool yi tamit ay 1 tonne macha allah daal fi nga xam ne fii la ñu nekk ci tool yi Baye Talla moo ñu fi indi ñu dëkk Bangaaj dëkk Jaayaan ay waa këram rek ñoo fi nekk ñu ne ci tool yi nag wax dëgg yàlla mu jàppale ñu lool taxawuñu ak njabootam nekk ci kër gi njëge ci jigéen ñi tamit taxawuñu jàppale ñu vraiment ñu am ci contentement bu baax a baax a baax ndax mënoon nañoo jëlee fële indi ñu fii taxawuñu waaye wax dëgg yàlla taxaw bi muy taxawu doomam ak njabootam moom la ñu taxawoo kon wax dëgg yàlla dañ koy sant di ko ñaanal suñu borom fi nga xam ne foofu la bëgg a àgg suñu borom àggale ko fa lool. ginnaaw moom fi nga xamante ni dama koy jëlale teg bala ma koy egg foofu di ko sant doomam bi nga xam ne mooy Ousseynou Diagne mu boole ñoo moom mu nekk fii balay taxawu ki defal boppam ñun lay njëkk a defal. ñun lay njëkk a tamit defal teraanga lépp lu ñu soxla suba ba ngoon Ousseynou Diagne moo ngi fi ginnaaw bu Ousseynou Diagne jàllee yaayam mère Fama Niang nekk fi di ñu taxawu comme doom yi nga xam ni moom la jur noonu la ñuy taxawoo lu raw loolu wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yàlla gën leen a xéewale gën leen a taxaw bu baax xale yi nga xam ne ñoom laa àndal ci tool yi Baye Talla mënoon na ni maa fi mujj a ñëw mënoon naa bañ ni mbay mii kat mooy nekk jëwriñu tool yi waaye dafa ñëw jël lépp daanaka teg ko ci sama loxo xale yi nga xam ne ñi ci gën a tuuti ku ma ni ci xëy defal nangam wax dëgg yàlla day bàyyi lépp def loola. kon ñi ngi leen ci sant tamit di leen gërëm di ñaan li nga xam ne moom lañ nekk nii ci tool yi yàlla àggale ko ci mu barkeel lool lépp fii nga xam ne nii nga xam ne ay at yàlla nga ko ci dimbali bu heure bii déwénee yàlla def tool yi gën a yokku gën a doon ay xéewal ci barki Seydina Mohamed moom da Baye Talla yàlla na ko yàlla taxaw daal lool foofu laa ko gën a mën a waxee yàlla na ko yàlla jàppale gën koo defal ay xéewal maa ngi jéggalu bu baax nag ndax damaa mënewul wax daal maa ngi ci jéggalu bu baax a baax a baax. asalaamaaleykum waa Thiénaba TV ñu leen di jaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay en fait di rafetlu ñëw bi fii nii parce que yaakaar naa lii baax na si quoi parce que en tant que monsieur le maire donc su ñëwee fii di liggéey lu mel nii. tam nekk ci président Macky Sall yaakaar naa lii dina ci baax pour ñu xam que ni moom vraiment mu ngi liggéey rek jàppandiwul rek ci que ni dafa nekk maire rek day toog du def wareefam parce que ku ko xam yaakaar naa ci mbay nga ko xamee. avant tout d'abord maa ngi nuyu waa Thiénaba yëpp di leen jaar di leen jox seen wàccuwaay en fait di jaare waa dëkk bii nii di jaare xalifa général bu Thiénaba aussi maa ngi tuub bu baax nag parce que maa ngi li ma waroon a njëkke mooy di jaare sama sëriñ waa Bangaaj Samb sëñ Maxtaar Bousso maam Serigne Bousso di jaare sëñ Mountakha yàlla yàggal ko fi te wéral ko bam lim liggéeyee naaroon liggéeyal Serigne Touba yàlla eggalal ko waaw kon su loolu weesoo comme ni ma la ko waxee sànq rek vraiment lii contentement lañ ci am parce que en tant que monsieur le maire su nekkee fii ci àll bi di bay yàlla na waa zone bële xam ni moom mu ngi liggéey fii nii ñëwul rek pour que ni dama nekk le maire rek damay toog sama bureau rek kilimi di ma dal non dafay ñëw fii nii di jaayante toujours bu ñëwee mu ngi ci àll bi fi lay yendu ak ñun ba ngoon vraiment di ñu encourager à tout moment man vraiment c'est la première fois ma ñëw fii nii mais am naa ci am njàngat ba tey ji su ma delluwaatoon sama zone dinaa taxawaat beneen taxawaay bu bokkut ak ni ma taxawee woon kon loolu noonu yaakaar naa ni am nañ ci fierté ñun vraiment di sant waa dëkk bii ñu nekkal aussi parce que ñoom tamit vraiment yaatal nañ ñu aussi yaakaar naa yaatal nañ monsieur le maire parce que bu fekkee ñëw na fii nii am fu lu mel nii rek ak yaatal moo tax waaw kon ñu gàttal kàddu yi foofu rek di gérer ñëpp en fait di leen sant waa yéen Thiénaba TV ci disponibilité bi ngeen am nii déplacé wu ñëw fii nii pour découvrir lii nii vraiment am nañ ci contentement bu baax
ñooy siyaar bu baax di jégalu ñëpp nag en fait di maa ngi tuub nag Ousseynou Diagne xam nga suñu frère ñoo nekk ak moom fii nii mais dara ñaawul sincèrement ñoo nekk ak moom fii nii dara ñaawul su ñun actuellement paa bi nekk fi wala mu nekk fi lañ jàmmale suñ dara manqué wul macha allah vraiment te su ko neexoon mu doxee neneen parce que ñun ay classe lañ ay morom lañ xam nga su ko neexoon ni ñii samay morom lañ xam nga nu ma neex laay dundee ak ñoom mais c'est pas dafa dund ak ñun kilifteef jox ñu cër xam nga dañuy def sax loo xamante ni da koy wóor ni boogu si suñu loo xamante ni loo xamante ni waruñu ko woon a def sax dañ koy def mais da ciy tëgg tànkam kon donc kooku noonu vraiment amal nañ ko cant di jaar waa sama frère yi ci tool bi yëpp gis nga ko boy yi vraiment ay boy yu sawar lañ kenn ku ci nekk tey ji boo xëyee loo ko defloo du ci teg baat waaw di jaar ñëpp waaw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Thiénaba TV ak Samt TV ñu ngi fii si Thiénaba Gossas fan la nekk si Thiénaba Gossas fii si toolu monsieur le maire Alhaji Talla Diagne maire de la commune bu Thiénaba bu ngeen gisee tànki tey nag dafa am lu ñu bëgg a firndeel rek ndax ku ne xam na ne monsieur le maire ku ko xam ko ci nungoo liggéey waaye xam ko ci social ndax lii muy def nii bu doonte ni jëmmi boppam rek la yàpp naa ni àll bi du fi ñëw bay fi hectare yu toll nii ndax boppam waaye nag day nit koo xamante ni dafay dox ci social moo tax lépp lu muy defit bëgg na di ko génn si ñàkk boppam moo tax mu dem di liggéeyi ngir mën a dimbali jaamu yàlla yi kon tey moo tax ñu doxantu tey ñëw fii si Thiénaba Gossas ku ne xam na ni fan jógee sori na Thiénaba ak Thiénaba Gossas sori na lool daw nañ ay kilomètres yu bari waaye nag lépp li ko waral mooy jëmmi kii ñu taxawal kon nag macha allah ñu ngi fi si tool yi Thiénaba Gossas ci tool monsieur le maire ànd ak sunu doyen Alaaji Modou Biram Diop nga xamante ni kenn la si monsieur le maire waaye kenn la si tamit si diine ji kon Alaaji Mbaye Mor ñu ngi lay bàyyi kaddu gi su ko defee incha allah ñu ubbil monsieur le maire Alaaji borom yaram Ibrahima Niang mbokk yi nu leen fàttali ni yéen a ngi Thiénaba Gossas ci tool monsieur le maire comme ni ko borom waxee léegi muy mbayum gerte mbayum ñebbe ak mbayum dugub bay nag aw fit dëgg moo koy def ndax day lu jafe yaa ngi door ci ruuj da ngay toog ba yàgg fu dara newul nga dem fa di fa def ay xëy ak i ngont ba sa ruuj àgg nga def loo ñu naan lukkat mooy ginnaaw boo ruucee ratu see bu ñu ko defoon nga taal ko muy lukkat toog nag di xaar yàlla suñu borom subhaanahu te waxula kañ lay ñëw nga jël sa dugub faru mooy àll bu ni dandang nga jël dugub di ko cëj te booba ndox ñëwagul ngir wóolu yàlla suñu borom subhaanahu kooku boroomu fit dëgg moo koy def bay nag dafa metti aw fit moo koy def gaynde moo koy def gaynde mooy liggéeykat ndax diggante ruuj ak fi ngay jële sa gerte di dem ca bascule ba dafa sore métti yu rëy moo am ci diggante bi mais loolu taala xoolu ko taala li mu xool mooy yàlla ci sunu borom subhaanahu mooy commencé mooy àggale taala buy ruuj da nga naan ruuj jotagul nit ñi dinañu ruuj itam fekk si ko muy xaar waaye bu nawet bi dikkee nooy amandoo nawet waaye diir bu yàgg moom dina fekk mu def lépp loo xam ne war na ko def ci kaw loolu fii nga xam ni mooy dëkku maam Serigne Thiénaba maam Momar Seck góor gu mag di turandoom fi la ñëw di fi mottali liggéeyu yàlla suñu borom subhaanahu te mooy liggéey lépp lu ay def te boole woo ci liggéey di nga yeb sa bopp yeb lu say bokk taala loolu lay bañ borom wax na ko léegi li mu am lépp ci tool bi itam dina jox nit ñi seen wërsëg ci tool bi muy ci dugub muy ci gerte muy ci mboq muy ci ñebbe kon Alaaji Talla fii nu ñëw tey ànd ak délégation bu takku nga bay fi toolu gerte ak toolu dugub ak toolu ñebbe ndegam soob na yàlla li ci des bareetul ko ne xam na ni kon nawet yomb naa muñ ndax bi nu dikkee li nu jëkk a def ci gerte gi mooy buddi ci gerte gi xool li yëy mu mel na mu daan mel kon El Hadji borom yaaram ma delloo la kàddu mu ñëw fii si liggéeyukaay bi àll bu toll nii mu def ko fii yaakaar naa ni kon moom teg na tànkam fa ko waajuree mi tegoon waaye teg na tànkam fa nga xam te fa ko sëriñam ba tegoon waaye teg na ko fa ko turandoom ba tegoon maam Momar Talla Seck kon Alaaji bu baax di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
di nuyu Baye Modou Biram Diop mi nga xam ni moo ubbi kàddu gi léegi waaye di nuyu Baye Assane Seck xalifa généralu Thiénaba ndax fii ñu taxaw tey kera bi nga xamee ni ñi ngi koy ji fii sama oto yi gaare la gaare otoom garab gi ci digg tool bi foofa la ma fekk foofa laa ko tegal 16 tracteur yi daw loolu nag tegtal la firnde la ndax kera bi may jox fii otoom la yor ma ànd ak moom ñu wër dig bi oto lañ ko doon wëre ndax defe naa dig bi moom neexu la wëre tànk oto lañ ko doon wëre mu aman yaakaar ci man tax mu jox ma ko beneen bi nga xam ne moo ci gën a doy waar mooy fii ñu taxaw tey tool Mame Momar Talla Seck la may turandoo Mame Momar Talla Seck ñu yëkkati toolam jox ma ko njaboot gi yëpp ànd ci muy Baye Talla mi fi nekk muy Abdou Wahab muy sëñ Abdou jàpp naa ni ñoom seenu jàppale moo tax ma man lii ma man nii tey waaye nag di sant yàlla bu baax di sant xale yi nga xam ne ñoo ne ci tool yi Ousseynou di seen jëwriñ ak Souley ak xale yi nga xam ne ci leen jóge léegi kenn raxu leen na nga ni daana fekk tool bi boo fi dikkee lu bon bon téeméeri jigéen dina fi xëy ku wàcc nga jox ko 1000 francs loolu it la ma ca jublu woon mooy dimbali leen pour ñu mën ci am dépasse waaye ñii ma bàyyi tey ñu nekk ci tool yi mënan nañ ko démb te doon nañ ko doon def waaye jàppale nit ñi rek moo tax ma doon ko def waaye ren nag da cee gën a doy waar ndax amul benn tool boo xam boo fa demee tey di nga fa fekk ñax te nag tool bu day nii ku ko bàyyi ak xale ñu dem ba jikki jamono ñu naa mi ngi ñor ak ñorul te mënoo faa gis genn ñax mais ñi fi nekk jàmbaar lañu waaye nag ñoom itam seetaanuma leen parce que mbayum léegi li ci gën a bon mooy fu ngeen toll man loolu du ma dal bu nuy ruuj damay taxaw bu nuy lokkat comme ni ko Baye Mor Biram waxe damay taxaw bu nuy ji damay taxaw defe naa ko xoolan vidéo yi di nga gis ma doon jàpp ci machine jiyukaay yi bin àggee ci mbayit maa ngi ñoom ñoo ko ànd te incha allah bi buñ àggee ci déq bi it maa ngi ñoom ñoo koy ànd loolu nag dama leen di wan ni leen li ma leen di def loo maa leen ko gën a bëgg te it maa leen ko dàq moom loolu leer na ñoom li ñuy def nii jot gi moo ma mayul bis bu ne ma ànd ak ñoom waaye maa leen ko dàq parce que du ma ci sonn du ma tàyyi dana wax ne nag liggéey taxut a am waaye dina dindi tuuma lépp loo am te kenn gisu la ngay ñaq bu la tuuma toppee doo ko weddi waaye man nag loolu laay daw ba ma juddoo ba bisub tey bi may am 17 ans ci laa mujj a tàllal loxo nit ci lu jëm ci mbay lu ma mas a yorit maa ko moom kon dañu wax ni jeexaat boo ko dee def foofu rek doom il faut nga delloo ko fa mbay nag yàlla dimbali na ma ci ba dinaa ko jox àqam waaye moom itam yàlla ngi may dimbali ba lépp lu ma ko ci sàkku rek maa ngi ko ciy am kon dañuy sant yàlla bu baax di leen sant yéen itam di ñaan yàlla daal yal na yàlla àggale nawet bi parce que nag nawet nag moog weeru koor a yam tant que àgg ndogu jotagul juubu du wees kon jamat gi fii mu toll dañuy ñaan suñu borom mu dolli ndox mi bu baax te bañ a yàq ndax fi mu ne toll lu mu taw rek gàncax gi attan na ko te am nañ yaakaar ni daal bu nu fi amaatee weer gàncax gi moom lépp dina pare kon ñu ngi sant yàlla bu baax. macha bu allah nu fi amaatee weer jàpp na ni gàncax gi lépp dina baax fii bu nu fi masaan di ñëw sunuy yére dafay takk xaaxaam lu baree bare kenn ku ne da ngay wagal su sa mbubu boo génnee di tànn xaaxaam te wax nga ci biir wax ji ni daa nga jël 100 et quelques personnes ñu fiy liggéey nga leen di fay par jour kon ban système la béykat bi jël ba tool bi mel ni war a mel tey jii. waaw système bi ma jël mooy ki leen jiite ren bi ma koy jàngale bu liggéey jotul laa bi fas ci kaw fas wi laa koy teg muy womat mais day jëkk ba ak mu nelaw ba daanu ci suuf ma yëkkatiwaat teg ci kaw dóor am xët loolu ma ko doon jàngal nag moo tax ma ne ko dikkal jiite gaañi loolu moo tax tool bi tey amulum ñax noonu la demee Ousseynou Diagne. waaw benn xam man question bi may laaj mooy dafa mel ni sànq bi ñu duggee si tool bi dañ la bàyyi fële si biir tool nga mel ni yaa ngi ci biir tool bi di buddat nga ni taal leen oto yi ngeen wëri kon dafa sori
man may laaj ndax bi ma déparé ma laaj ndax lii si tool bi la bokk ñun ma lii di si tool bi la bokk si benn tool bi kon dafa mel ni kon dafa des yeneen tool. waaw des na yeneen ñaari tool te defe naa ni tool bi moom boo ci dee ñëw boo juumul di nga tàllal 1 kilomètre te tool bi du jeex. man kay li ma doon ëpp kii loolu moom leer na waaye des na yeneen nag aussi toolu dugub bi demagun ca ndax man lu ma bay gerte ren rek bu déwénee dinaa ko bay dugub te année bii ñu génn fii bayan naa fi dugub peese naa fi téeméeri bëri ngay dugub noonu la demee. beneen question bi ku xam Baye Talla xamoon ko si mbayum noor mu mel ni mbayum gàncax mi wala ñam bi wala yooyu te ñu bëri xamoon na si mbayum ñam bi ndax ñam bi ji yaa ngi kun di ko béy ba nëgën wala léegi da ngaa féetewu si gerte geeg dugub bi rek bàyyi mbayum noor mi. démb laa ñibbisi fan yëpp maa ngi jaayan maa ngi ñetti tooli ñam bi yoo xam ne bis bu nekk fukki fas xëy fa te du àgg. bis bu nekk fukki fas xëy fa te du àgg. démb rek jël naa ñaar fukki nit ñu dem pour defaraat ma fay leen kenn ku ne 3000 francs li may bay fii maa ngi koy bay jaayan. waaw. waaw ni ma demee fii ngeen taxaw tey tracteur yee ko ji. tool bi li muy yaatu ñaari fan lañ ko ji. ñaari tracteur yi ñoo fi ñëw ak sama juróom-benni fas. ñoo ko ji ci ñaari fan. tracteur yi ni mu demee mooy président Macky Sall moo nu jàppale. waaye ci njàppatal gi da ngay def demande pour mën a am ci tracteur subvention bi. yàlla din dimbali nag ba daaw bi nga xamee ni def naa demande bi nawet bii ñëw. fekk na booba tracteur yi ñëwagul maa dem dënd benn tracteur 12 millions mbaawaan laa ko jënd ci buntu kër Modou Birame laa ko jënde heureusement ñu teg ci presque ay 1 mois tracteur bi nga xam mooy subvention bi ñëw muy ñaari tracteur am na ñoo xam nag bu doon ñooma dañuy jaayat benn bi mais xalaatuma ko beneen laa bëgg a wutaat muy ñett parce que jàpp naan man li ma war a bay ñaari tracteur mënu koo bay. macha allah si question boobu man nag tracteur bi amoon naa si beneen question ma ciy laaj tracteur yi. ndax monsieur le président dafa xool ne yow mii kat liggéeykat nga moo tax mu yëkkat tracteur bi jox la wala daf la ko jox en tant que monsieur le maire. non def naa demande ñeenti at. maa ngi koy jaaree DRDR. jóge fa dem SDDR. document bi jóge fa dem ci préfecture. préfecture jox ko gouverneur. gouverneur jàllale ko ci kaw mu am ñetti at ma soog a bokk ci subvention bi. mayuñu ma ko it nag dan ma koo jaay. mais danoo wàññi njëg gi ma war a fay juróom-ñaari millions ci juróom-ñaari millions yooyu 2 millions ngay joxe 5 millions yi pour 5 ans la at mu jot nga joxe 1 million. noonu la demee mais du caagi nag damaa nekk monsieur le maire président jox ma tracteur wala mu xool may baykat loolu nag dugg na ci parce que nag li gën a bon ci àddina ak coow li muy bari mooy tracteur yi ñu koy joxe ñu koy jaay. soo ko joxee ku dul bay mais da koy jaay waaye man nag damay jëndaat pour dolli waaye xalaatumaa jaay. Baye Mor tracteur yi noonu la demee. waaw yaakaar naa ne mat na dégg ngeen li monsieur Talla Diagne wax ci tracteur yi comme tuddoon nañ fi turu tracteur mu wax ci tracteur te tool bi ana tracteur yi nga xam ne ñoo fi doon liggéey. tracteur yi wàcc nañ léegi ñu ngi ci kër gi. sunu àggee parce que xam nga tool bi dam tracteur mënu ci fee dugg tracteur yaa ngi liggéey feneen ñu ngi liggéey feneen waaye sunu àggee ci kër gi di ngeen gis tracteur yi mais di ngeen gis leneen lu bokkul ak tracteur yi yoo xam maa ko jëggaani jënd andi ko parce que tool bi li muy yaatu soose deetu ko bàcc. Alaaji Mar kon bi maanaa ginnaaw boo amee tracteur am na ay jumtukaay yu toppaat ci tracteur te moo di lu mel ni machine mbojj lu mel ni machine bàcc lu mel ni machine soq ndax yooyu itam sa xel nekk na ci wut ko. loolu lépp wut naa ko. wut nga koo pare. avant tracteur yi ñëw machine yi soq yaa ngi fi machine wol yaa ngi fi machine tege-dege yaa ngi fi même machine buy wol café am naa ko loolu la ma ci jublu mooy Thiénaba Gossas
bu nu demati Gosaas di fi wuti dara loolu rek laa ci jublu macha allah boobaak léegi it xawma lu muy liggéey kon yaakaar naa wutewuma ko xaalis macha allah amu ci benn machine boo xam ni dinaa dikk ni la nangam nga ci liggéey ak loo ci liggéey anam xalaatuma ko Alaaji Maar ku ni monsieur le maire di liggéey tool yi macha allah waaw boo ko seetee mooy bi may nekk sël awma ku ma wommatal booba daanaa bay juróomi bërigoy kemb ci jamono yooya booba borom kër yi ñu cay bay ñaari bërigo bariwul booba amaguma 20 ans loola nag la tax ma man ko mooy sama waajur moo ma jàngal liggéey dan daa wax ni jaayaan góor gi Jibri Jaañ moo ci gën a néew njaboot mais moo ci man année bi mu génnee àddina muy 79 garab gu mel nii ñu di amu di ak yéer jalu gerte bi dafa dem ba laal xobi garab yi ñu ñàkk ko jal booba ci miraas mi la bokk kon man foofa laa jàng liggéey du ma liggéey ba sonn nit nag sama tool ak tool jàmbur laa yemale nag parce que xol bi moo ci xis toj yàlla dogal nag dañu ko yokku cere yokku ñeex bi may def loolu moyen boobu aw ma ko woon at mu jot damay gën a am moyen gën a yokk am na benn année Baye Mor Biram yaa ko teewe Baye Cheikh Tidiane ak Alaaji Talla Sey yal na yàlla yërëm leen te jéggal leen bi ñuy ñëw sama toolu gerte lu mat 2 téeméeri nit xëy na fa ak i machine di déqi ba jant so mais tool bi mënta jeex te booba dégguma monsieur le maire monsieur le maire gi dafa wàññi sama mbay parce que jot ga ma aman amatuma ko waaye yàlla dogal ba def monsieur le maire bu ko yàlla dogalee ñu dem ba déggatuma monsieur le maire la day xam kan mooy Talla Diagne su boobaa bu ko yàlla dogalee waxuma la Thiénaba Gossas parce que it sama mbay yemul jaayaan yemul Thiénaba Gossas dama daa béy ba kuppantu 2009 bu Ousseynou mi juddee kuppatum laa naweti dëkk bu ñuy wax Njaañeen ci côté lu ma Bamba am naa fa juróom-ñetti weer soog a dellusiwaat jaayaan mbay mi nag yemuma ci dama ko boole ak càmm mais parce que loolu laa xam nit nag dafa li gën ci moom mooy mu fonk ndonom fonk ndono mooy fekk sa waajur la mu doon def te jàngal la ko nga continuer ci waaye fekk sa waajur am ndono téye ko nga bàyyi ko fa seeti leneen te loolu gënul li nga bàyyi mais ñàkk fayda ëpp ko nit loo mën a am ci àddina dama ne fee Macky Sall toog tey bu ma yàlla nattu woon ba ma toog fa lu tax ma bàyyi mbay man lu ma nar a tàqaleeg mbay ma baloo la loolu moo am tey commune Thiénaba bi ma wóolu ba dénk ma commune Thiénaba parce que nag kóolute moo tax ñu dénk ma fa bu fekkee ne wan tey dan maa forcé ni ma tànk yaa ngi ci maire bi diitoo bay ma bàyyi leen ak seen maire yi. bala ñuy daaneel. waaw yàlla daa def jotaay bi xamuñu kañ lañ koy amaat. te itam tombé mooy waral ay gaaf li ñu koy waxee. li mu wax ci biir waxam bokk na ci lu ma kilifa googu wax démb. nee na ma borom monsieur le maire. maire da koo tardeel ci wàllu mbay. bu fekkee dina seetaan élément boobu dina ko confirmer waat si jotaay. kilifa gu mag moomu ko wax démb. li tax ñu si dikkaat rek insister mooy olof day faral di wax ni nit ki melul ni mu waxee waaye ni mu jëfee ku xam monsieur le maire xam ni liggéeykat la te kat nekk na maire de la commune ñu bëri buñ le fait que ñu nekk autorité d' administration rek seen wàllu yëngu ci si côté bi ñu nekkoon ci wàllu bay ak yooyu dañ koy bàyyi demaat si leneen wuti lu gën a yomb loolu nag gisuñu ko si monsieur le maire quoi maanaam dafa doon loo xamante ni bi lu mat a teg baaraam la pour ñi nga xamante ni bi maanaam jub dafa doon loo xamante ne bii mooy war a fi doomu aadama liggéey mooy li nga xamante ne bii mooy tax doomu aadama bi am résultat beneen laaj bi ma siy toftalaat rek ñu tëj mooy lu waral ñëw bi fii nga xamante ni moo di Thiénaba Gossas beneen bi si des damay dégg ñu bëri dañ koy seedeel monsieur le maire dafa bëgg bay dafa bëgg mbay mi dafa am lu mu ci gis si koom-koom wala dafa nekk loo xamante ni bii dafa nekk si xolam mënu ko bàyyi wala waaw xam nga gañee ngi si pertaa ngi si aussi waaw xam nga nit ak la mu tàmm
mbay tànk yaa ngi koy def di ca séentu la ngay am wala ngay këlkin la nga cay def doo dem dama ne xaw ma fan de waaye fii ñu taxaw tey ci département Gossas ak département Kees ga ma jóge mennum man maa ci am fitu jënd 6 millions aw jiwu suul ko ci suuf 6 millions suul ko ci suuf loolu nag su ma ko dee def dana wax ni mbay sëñ Mansoor daana wax ni ku xaman li ci bay ñàkk da ngay ñaan saa booy bayee ñàkk mais mbay mii li ciy dund yaakaar naa ni moo ëpp doole fap xale yaa ngi nii bi ñuy jaay gerte gi xaw ma luñ ko jaayee xaw ma ko bin àggee ci ngooñ mi it dama leen ni denc leen fi mu ngooñum ren ba déwén parce que li gën a bon ci àddina mooy yor ak jur bayloo ko ba pare jaay ngooñ ma loolu dal moo nu tardeel mais soo demee kër ga tey ngooñ mii di waaj a ñor dina fa fekk meneen ngooñ moo xam dañ koy génne andi def ko ak tos kon man wutuma lu ma am ci mbay mi xaw ma lu ma ciy defit nag xaw ma ko parce que li fi nekk ci kër gi boo doon këlkin loo leen di dundal bis bu nekk am naa yaakaar ni boo xefee sax da ngay dalli man li dal jàngkat yi daluma mooy jàngkati école yi big sax buñ ko jëndee dañ koy bind mais loolu da lay tardeel parce que yàlla mi lay jox wërsëg xamoo lu mu limité ci yow day xëy rek jox la mais xëyal joxe yàllaa ngi may dimbalit nag du ma joxe lu ma geestu xalaatuma ko boo demee ca kër ga tey la ma fa yor ci ay machine ngi samay fas mënuñu koo takk mais jaame yàlla laa ciy dimbali Thiénaba Gossas moom bëriwu fi waaye boo demee jaayaan tey tool boobu ma lay wax naa la fukki fas dañ fa xëy te du jeex fas bu fa xëy maa ko moom te nawet bi yëpp ñaari yoon laa leen di gis wala ñetti yoon ñu jaaxle rek bëgg a bay amuñu loon bay ma jënd fas ak saret jox leen lu ma ci am baax na barki démb ki am na ci koo xam ni lu mat juróom-ñetti at a ngi nii wala fukki at ak benn fas ak saret laa ko jox mais bi mu demee ba yaakaar ni njabootam war naa mën a am fas ak saret bi mu ma ko waxee de est-ce que doo gis koo xam ni bu lottee nga jox ko man ko may naa la lépp parce que na ma la doon dimbalee ba nga man tey noonu lay dimbalee keneen ba mu man parce que boo seetee fukki at ak benn at mu jot mu xëyal ma ñetti fan boo ko seetee fanweeri yoon la ak benn te xëy mu nekk mat na 5000 francs parce que fii tey fas yi ma jël ren maa ngeeg tracteur maa ngeeg fas mais am na ñoo xam ni bu nu xëyee il faut ñu wuti dépasse sama toolub dugub bi nu jëm sama wenn fas jaaru fa ay nit laa jël di leen fay bis bu ne 7000 francs ñetti fan lan ko bay mais loolu baax na ci man baax na ci ñoom parce que nag nit ki boo tànnee il faut nga dimbali leen parce que yàlla moo la sàkk parce que ni may sonn nii ci mbay mi mais am na ñu ciy sonn te duñ ko ci am kon yàlla mi ma ko jox damaa jàppale mais su ma jàppalewul askan wi mais du ma gor moo tax léeg-léeg nit ñi di ma xiir ci li ngay def dafa métti vraiment bàyyi ko ndax nit ñi nangame ci nangam ma ne ko kuy def ngir yàlla doo sonn mais kuy def ngir nit ñi fay la mais boo xëyee doo gont man noonu lay def jërëjëf kon waaw li may tàggoo rek mooy xanaa waaw bu ñu jógee ci toolu dugub bi kon Alaaji Maar dañuy dem kër ga dañuy dem ci toolu dugub ak toolu ñebbe bi waaw kon mi ngi noonu yéen a ko déggandoo li muy bay fii lu ko raw baa luñ tool baa lu ko ëpp lay bay fële muy bàyyi ko sa jaayaan waaye dégg nga li wax si biir kàddoom du benn tool bi rek mooy tool bi mu bay fii kon ay tool la fi bay te nee na nan dem ci sama toolu dugub ba suñ fa jógee dégg nga li wax la mu yor sa ay machine ak i jur yu muy liggéeyloo sa kër ga yaakaar naa ñëpp dañ teg seen bët kon nag Alaaji Maar ak sëñ Taala mi nga xam te ne moo nekk si Thiénaba TV ñu topp yoon rek incha allah lépp lu fi mën a am rek dinañ ko gis baax na jërëjëf. waaleykum wa rahmatulah ni ngeen ko gisee noonu rek Thiénaba TV ànd ak monsieur le maire Talla Diagne doon seet si toolam yi nga xam ne moo nekk fii ci Thiénaba Gossas ginnaaw bi ñu jógee ci tool yi nga xamante mooy toolu gerte yi dañ ñëw automatiquement rek ci toolu dugub bi ànd ak monsieur le maire pour xool tool dugub bi moom itam nag nan la ko dundee ak nañ leen ko liggéey ak ñi nga xam ñooy xëy ci tool yi ak di wàcc chaque jour nan lañ liggéeyee tool yi su ko defee ñu
ànd ak monsieur le maire rek incha allah ñu continuer journée bi. Thiénaba TV ak Shamsu TV comme ni leen ko waxoon sànq rek fële ci toolu gerte ba yaakaar naa ni jóge nañu Thiénaba Gossas ñi ngi fii si Thiénaba Thiébé fii nga xam te ni fii la monsieur le maire Alaaji Talla Diagne bay dugub yu bari macha allah muy dugub ji ngeen di seen yan yàlla sama borom barke kon monsieur le maire ñi ngi fii si Thiébé ñu bàyyi la kàddu gi rek incha allah nga dégtal ñu tool bi macha allah naka la demee nii. waaw jërëjëf borom yaaram waaw ñu ngi fii ci toolu dugub bi ci benn ci toolu dugub yi yàllaa ngi dogal des na beneen tool ci côté bële ci côté dëkk ba nu mu tuddati yoonu côté Kër Xaali waaye fii nag moom fi laa bayan gerte daaw moom geneen wet gu mag gi yi mooy wet gu ndaw gi parce que boo ko dee xool kàdd gëla ci boori guy gëla ngay seen kàdd googa foofa la tool bi yam waaw ci ginnaawam léegi nag en tout cas daal dañuy sàkku daal loolu mën a jaamoo yàlla alhamdulilah après du jàppale ci askan wi ndax li may bay ci dugub nii tel xalaatul nga lekk ko dëgg la waaye it xalaatuma koo jaay dama ciy dimbali doomu aadama yi rek boo demee ci sama magasin sama dugub bi daaw xaajagul sax ne te li ma koy bokk ak doomu aadama yi rek en tout cas nag doomu aadama moom na def li ko war la ca def nag mu bàyyi ko suñu borom loolu lépp rek moom comme li nga waxan àll ba àll wa allahu akbar loo tarde nag benn war nga ko cee mën a def te it yàlla ñuy dimbali xale yi nga xam ñoo nekk ci tool yi li ci ëpp bala noo xëy tool wàcce kaamil jàng xatma kon nag ñun ñu ngi ci ñaar yëpp bu ko defee nag ñuy sant yàlla bu baax di leen sant ñoom ñi nekk ci tool yi di leen gërëm ndax am loo bëgg ci sa xol sa njaboot bëgg la ko yombul kon nag ñoom maa ngi leen di sant bu baax aussi maa ngi leen di gërëm di ñaan yàlla lépp luñ fi jëlee yal na ko yàlla barkeel ñoom parce que ñetti surga moo leen rax ñetti surga yooyu maa ngi leen di fay kenn ku ne 300 000 francs bu at bu nawet bi jàllee waaye kere bi ñu fi dikkee ak tey amul lenn lu ñu soxla te defaluma leen ko mais duma leen ko tiire xalaatuma ko kon nag dañuy ñaan yàlla rek yàlla dimbali nu ba lépp luñ ci yéene rek yal na ko yàlla àggale. jërëjëf waaw aussi nag di leen sant nag bu baax ndax Thiénaba TV Shamsu TV bu ñu déparé Thiénaba Gossas Thiénaba Bawal ñëw fii pour fésal li nga xam ne moom laay liggéey ndax nag lii da ciy baax ndax li tax da ciy baax mooy wax naa ko barki démb ci benn partenaire bi mu fi ñëwee ma ne ko li andi coow li ci kanam su préfet sax laa ko waxee ma ne ko wàjjur ga nga jógee ñëw Thiénaba Bawal man ma fa am kër kere ba fay impôt da jotee dag ma ne fayal impôt maa nga takk say bagage bu jiwu jotee doo am jiwu tànk fayoo impôt ma ne ko Thiénaba gii nga ñëw tey nag du nu fay impôt du nu dugal dara te saa bu nu xëyee nga dégg ñun suñu alal lañ ko dénk ana alal ja man alal ji may def ci commune bi fii laa ko jële moo tax ma di leen wax ni leen lépp loo xam ne war naa koo def te commune bi amu ko su nekkee ci sama poste dinaa ko def parce que askan wi damaa wóolu waaye nag ni ngeen ma jàppalee ba tax ngeen bëgg a siiwal loolu di siiwal li may def kon loolu seen il faut ñu sant leen gërëm leen di leen ñaanal yàlla yal na yàlla yokku leen waaye yal na yàlla barkeel leen ba ngeen dem ba organes yi nekk ay télé yoo xam ne day wër àddina sépp ne sax yéen a ngi wër àddina si waaye nag ni ma ko bëggee mooy national mel TFM mel ni yeneen organes yi mel ni seen organes yi yal na ni mel en tout cas maa ngi leen di sant bu baax daal aussi maa ngi leen di gërëm. xam naa benn cadre rek lay laaj ndax yaakaar naa bi ñu taxawee fële si benn si toolu gerte yi fële sa Gossas Thiénaba Gossas wax nga ni sëriñ bi moo leen jox fii si ndigalam ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekk Gossas waaye mu mel ni fii nag jigéen nañ Thiébé te ku wax Thiébé wax sëñ Abdou Aziz Thiébé may laaj tool bi lu toll nii naka nga def ba monsieur le maire am fi lu toll nii ban jox la nga di ko béy. waaw bii nag bokkul ci toolu sëñ Abdou yi beneen tool bu mag bu gerte bi moo bokk ci toolu sëñ Abdou yi moo bokk ci toolu Thiébé yi mais bii waa Thiénaba Gossas sama ko jox ñoom seeni tool laay bay
moom mii tool bii fii la jànge mbay moom mii waaw tool yi ay sër parce que ay séréer ñoo ko daa bay waaye daaw lan ko yëkkati jox ma ni ma laajuma la ci dara loolu nag ak jàppale la te gis sama fitna gis ni may doxale ak tàggat bi nga xam ne sama njaboot tàggat na ko xale yi dëkk bi ndax fii li fi ëppan mooy 9 heures 10 heures moins ñu xëy tool sama waa kër nag sunu sëlmalee fajar léeg-léeg sax ci àll ba ci lañu fa lañu jullee fajar sunu demee toog xool saawa yi ba mu leer fas yi départ buñ demee ba 9 heures jot ñu jël si ndékki suñ demee ba 2 heures oto bi jël si waat añ fekk leen ca tool ya bu ñuy julli timis la ñuy ñëwaat fi mu ne waa dëkk bi roy na leen ci loolu moo tax tool yi booy ren bariwul kon nag loolu il faut ñu sant leen gërëm leen parce que lu mel nii soo jógee ci na ba Bawol dikk ñu jox la ko mais ñi la ko jox dañu wax ni ku la may soxna ku la may mbubb ku la dogalab tool bëgg na sa teraanga kon ñoom itam il faut ma sant leen gërëm leen ci ñëw gi ma ñëw ci na ba sax dëgg la fi laa dëkk waaye suñu ma yaatalul woon mën na maa xat dëkk bi népp nag ñëpp ma jàppale muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw kon mënuma leen a fay kon ñoom itam maa ngi leen di sant bu baax aussi di leen gërëm. jërëjëf buñ bëggoon xam ndax tool bi parce que benn tool la mais beneen tool la nga ne. ci tool bi la bokk. parce que wet gële sax moo ëpp. ndax dama ci bay def leen dugub li ci des ma def ko ñebbe. parce que ñebbe njësiw bi. boo masaa jënd juróomi kilo. boo ko jiyee mu doy. waaye defe naa ji ngeen 15 kilos. 15 kilos te tool bi buur. kon fii tey tool bi. lu yées war na mat 30 hectares. 30 hectares. bu dugub bi mais fële bi tool bu mag bi ñu jógee. li ma bay ci gerte daal. mënul yées 103 hectares. 103 hectares téeméeri hectares ak ñett. mënu koo yées. waaw kooku nag waaye nag damaa wàññi parce que daaw 113 hectares laa bayan gerte. ndax tool bi ngeen di romb toolu dugub bi ngeen di romb nii. ba ngeen génnee ci la ba toolu dugub bi ngeen dëj mu féete à droite. la fa commencé ba fi mu jeexee. maa ko bayoon gerte daaw. parce que tuutee ko manqué 2 kilomètres. waaye bi ma demee ba war koo faru. après xam naa borom jàpp ni daal war na koo mën a jox keneen. bi mu dikkee ci manit fekk am lu ma yoral ma ne ko boole naa tool bi ak lépp may la. waaye bi ñu demee ba ci biir nawet. mu xool ne man mi ko doon bay. bokkuma ak ñi ko bay tey. la woo sama benn xarit ba mu ñëw. mun ko nee ko delloo naa ko lépp. kon am naa yaakaar déwén foofu laay bay fay gerte ak fii. yàlla barkalla merci. macha allah kontaan na bu baax kon nag sama gars yi ñu ànd ak yéen ba tey rek. nag fii si Thiénaba Gossas ba tey fii si wetu Ndiayène bu mel ni kon actuellement nañ si beneen tool bi nga xamante ni bokk na si yenn si toolu monsieur le maire kon Alaaji Talla daa mel ni si sa tool yi la bokk. waaw jërëjëf borom yaaram. waaw kii mooy deuxième tool bi jotuñoo àgg cabe ñu ngi yam mbudaay toolu dugub bi mi ngi mbudaay mais yeneen ñaari tooli gerte yi moo nekk cabe sëñ Abdou mooy yooyu la ma jox kii tool nag dafa bokk ci tooli Njaayeen yi moom itam ci Thiénaba Gossas yàlla dogalit moom xam nga surga moom bay ci tóokóor yombul lii moom ku ne xam na ni dëkk bi ñu ngi may jàppale aussi yéene nañ ma doon ñaan yàlla rek yàlla dolli suturé bu baax a baax a baax kon bii mooy deuxième tool bi waaw barkalla parce que amul ñax tool bi nag ñaare moom waa dëkk bi neen ren la mas a mel nii parce que ku mas a bay mu booy yàlla ngi dogalit moom am na menn at joxoon na wax ba ma bay ko waaye melul woon nii ren nag wax dëgg yàlla bari na sutura ba xale yi jàmbaar lañu ba genn ñax amu ci en tout cas daal li xew lépp mëni su koo wax xanaa di sant yàlla rek yàlla dolli ñu sutura te aussi it ñuy ñaax askan wi di ñaax xale yi ñu delluwaat ci tool yi parce que lu ko fi tane nekku fi te yàggul wala fi dafa wax ni wala sax taaxuraankat yi ñoo ko daa wooye ñu ne bay ñaari weer ñetteel ba ngay bay di bool kon nag boobaa day neex fii nu tollu tembe ñetteel ba ngay bay di bool fi lan toll fi mu ne parce que xale yi ñu ngi ci tool yi waaye léeg-léeg nga gis xale bu sëgg ba yàgg mu guddi gooñ yéy ko ba mu jeex àgg na foofu xale yaa ñu ngi koy yéy xale yaa ngi koy luqatu
kooku la ñuy tudde luqutu waaw kon nag en tout cas daal di leen santaat bu baax aussi di leen gërëm dugub ji ñu jógee moom itam benn tool bi moo ne foofu beneen tool bi ci des moo nekk yoonu kër xaali waaw gis nga li may wax nii gis nga parce que gerte gi daanaka ñor na xam nga boo fi amaatee weer rek mu commencé muus moo tax nag naaj wi ni nekk nii mata moyu du caaginu taw bi mooy ñoral gerte gi naaj wi ñu nekk moo koy ñoral moo koy muusal taw bi moom mën naa saxal mën naa màggal waaye pour mu ñor naaj wi la. ñaata fan lañ ko war a toogaat pour këntu buñ fi amaatee un mois parce que fi ñu toll nii boo fi toogaatee 10 jours mën ngaa commencé kën ku ba la neexee këntu. waaw këntu mooy da ngay gas am pax taal ci am ngaañ gi mat ba nga xam ne tàng na jër nga génne xal yi daal di ciy sotti gerte gi suul ko 30 minutes rek gerte gi ñor kooku mooy këntu. Alaaji Maar boobu mooy jiitu quoi. Alaaji Maar xam nga ni monsieur le maire mii ku yàgg bay la ndax ji nga li mu leeral nii bari na si ñun ñoo xam te ne xamuñu ko xam nga këntu ku ko laaj ñu Alaaji Maar du xamul li këntu te xamaa ne yeneen ak yeneen noonu la ko xamee waaw kon macha allah kon daal moom lam muy wax naan jëf deful na lay wax moom ma nga ci macha allah. mais mbombal pooj moom kañ lay jot. mbombal pooj ak mbërëng maanaam bu nu masaa toll fii nit ñi dañuy xiif amatoo dugub amatoo ceeb mais boo demee ci tool bi da ngay gis dugub joo xam ni vraiment woowagul waaye mënees na koo lekk moo tax ñu daal ko andi taal ab taal ba mu tàgg ñu di ko bërëng ci gël bi bu ko defee day ba mu tàng nga rocc ko boo ko roccee nag mën a dem daal di koy soq daal di ciy def cere wala nga togg sa laa ko caaxaan kooku lan naa mbirang waaw noonu la demee. kon Baye Mor. mbombal pooj mooy nga buddi ci gerte gi mu xaw a tooy nga def ko nii sa pooj ci la moom la ci la ñuy bëgg a àgg ko ko suusi ngay dindi waaw moom la naa mbombal pooj boo ko defee boo ko buddee daal di koy bërëng nii ñetti doom ñeent bërëng ko ba mu kii nga sex ko nag daal di koy xolli sa gémmiñ parce que fii nu toll nii mën nga koo xolli nii mais doom bi dafa tooy day toj léegi bu dee sa gémmiñ nag léegi mën nga koo lekk mais lépp ci biir lay des jërëjëf macha allah mbombal pooj jërëjëf tubaarkàlla kon nag ba Gossas ànd ak monsieur le maire Alaaji Talla Diagne nga xam te ni moom ku ko xam ko ci liggéey ak social kon nag lii firnde la ndax yenn si tool yi lan dem yenn rek si toolam yi lan dem am na yoo xam te ni demuñu fa ndax xañ na yërëm nit ñi tàngaay weeg moo tax comme ni mu ko waxee sànq rek waaye gis ngeen mboolem fi ñu jaar fépp rek yaakaar naa ne xol yëpp sedd na ndax da ngay xam ne lii ki ko def borom jom la waaye borom fit la fit nag bu àndee ak jom day tax borom gën a sawar te moom jàpp boole ñaar yëpp ndax am na loo xam te ni moom fit a koy def ak jom kon nag loolu moom lépp la boole kon nag nan ko ñaanal yàlla sama borom gën koo dooleel gën koo kàttanal ba li mu yéene si jaay mi ndax dama leen di wax ni su fekkonte ni moom lu mu dundee rek moo tax muy def lii kon du ko def waaye nag ginnaaw dafa am ay jaami yàlla yoo xam war na leen dimbali te li mu leen dimbalee dafa bëgg nekk ci lu aw ñaqam muy liggéeyal boppam moo tax muy sonn si tool yi nii ndax la muy dimbalee jaay moom mën na bokk ci loo xamante ni da koy làmb si xaalisu boppam wax moo ko boole boppam dimbalee leen ko masala kon nag ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax di gërëm nag Alaaji Modou Birame dina àndaloon mu doon seen émission bi ñu leen jëlale woon Thiénaba Gossas ci tool El Hadji Talla Diagne nekkoon na fa monsieur le maire moom ci boppam borom tool bi Alaaji Ibrahima Niang di borom yaaram El Hadji Mar Diop bu Samsu TV Ablaye Ndom ak Talla Sarr bu Thiénaba TV Modou Mbro Cissé ak suñu xarit Souleymane Yadd mi nga xam ni moo nu doon expliqué tool bi naka la mbokk yi kon fii lañ leen di tàggoo di leen jox rendez-vous incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah. comme bi ñu jógee ci tool yi ñëw nañ fii ci kër gi fi nga xam ne fii la matériel bi leen monsieur le maire doon wax moo ngi noonu gis ngeen ko tracteur yi nga xamante ni ñooy labourer tool yi ñooy bay tool yi ci nawet bi gis ngeen ko machine yi tamit yi ñuy bojjee moo ngi noonu taxaw kon lim leen wax daal ci matériel yi nga xamante ni moom la liggéeyee mi ngi fii ci biir fi nga xam ne fi lay denc bagage yi ngeen xoolee machine yi nga xam ñooy ji aussi ñu ngi nii suñu càmmoñ bi mooy machine bàcc gerte bi bi mooy labourer
bële machine bële xonq bële tamit aussi mooy machine bojj bi. kon ni ñu leen ko waxee rek li leen monsieur le maire doon wax ci matériel bi mu gardé moo ngi noonu su ko defee ñun ñëpp ñu gisandoo ko gis ngeen ko bu ngeen ñëwee fii suñu kanam aussi yeneen matériel ñu fi ay machine wàjj. waaw voilà. mooy jël six machine lay jël mooy lonk 6 machine pour deq bi même bële sax bële moom la bële waaw bu la neexee da ngay toog foofu après di ko conduire waaw bii moom itam boo bëggee labourer moom itam machine labourer kii machine mbojj la bii mbojj la waaw bii moom day am moteur mais bii pour tracteur bi la mook bële bon bii moom itam day bay bii moo ànd ak machine ji gerte bi ñoo àndal waaw bii day bay waaw parce que bii nag moom mooy daj dëpp gi bii moom day ji gerte di engrais moom day ji di engrais. monsieur le maire bu ñu sañoon nga wàcceel ñu machine bi parce que bari na ay boîte yu ñu ci gis bu ci nekk lan mooy liggéeyam. waaw yii pour engrais la yii moom pour engrais la bon aussi yii ci ginnaaw yi mooy pour ji waaw mooy mbànd yi mooy ji. kon bu ñuy ji ci yii la ñuy def gerte gi. la ñuy def gerte gi gisoo ba léegi gerte gaa nga ci sax ba léegi gerte gaa nga ci. incha allah yaaram lii nga xam ne moom la ñu monsieur le maire jotawoon. yow noo ko jàngatee yow. waaw man de wax dëgg yàlla façon machine bi sax maa ngi koy soog a gis tey waaw yi ma gis fii daal lii moom day firnde ni moom la mu doon wax fële lépp rek firnde ji mu ngi nii ndax dañ ni moom weddi moom gis bokku ci. aussi di contrôler gerte gi aussi bala neexee sax mën ngaa teg fii saakoy gerte yi bu jeex rek nga yëkkati après dolli engrais bi moom itam noonu. am na ñeenti mbànd pour yoo xamante ni gerte lay sol pour engrais maanaam day engrais di ji macha allah kon de lii moom vraiment moom. kon lii day teg question bi ngeen ko laajoon ci tool yi naan ko dëgg suñu ko woon mu doon ko expliquer lii day justifier ni kon ñoo dëgg la. waaw lii moom leer na nañu moom ñu ngi nii te xam naa ne bii moom lu mu gàtt gàtt war naa mën a jël 30 kilos waaw boo dee xool benn bande bu nekk kon lii dafa am solo macha allah waaw liggéey daal moo wóor te moom mi ngi ci waaw ci nga tamit. voilà su ko defee comme dañ leen wan ne tracteurs yi li ñuy liggéeyee ci tool yi bokkul li nga xam machines yi nga xam ne moom la fas yi di takk borom yaaram kon borom yaaram machines yi mooy yan machine waaw d'accord boo ngeen xoolee machines yi jëkk a gis fee yooyu mooy yi nga xam te ni tracteur moo koy utiliser nga xam te ni dañ koy lonk si tracteur bi di ko liggéey waaye yi ngeen gis fi yëpp machine ji la yoo xam ne ni fas yi ñoo koy lonk bii machine mbay la boo dee xool yee am kali yëpp ay machine ji la kon macha allah lii moom am na solo trop vraiment kon daal Baye Tall daal yàlla sama borom gën a guddalu fanam. Baye Mor jóge nañ ca tool ñëw fii ci kër gi la ñu monsieur le maire doon wax ci ay tracteurs yu mu nekk ci kër gi yu muy utiliser di ko yor ci nawet bi ñëw nañ bi fii mu wan ñu machine yooyu yow noo ko jàngate waaw waxoon na leen ko jinjoon nañu ni noo ngi ci tool yi waaye matériel bi ñuy wax te yàlla dogal fekkuñu ko ci biir tool yi lañ ko ni pour suñu xam-xam gën ci yokk foog nu dem ba ci matériel bi nag benn kër lañ leen tabaxal dugal leen ci kër gi nag doonul këru fanaanukaay waaye préparé nañ ko pour fas yi ak lii di jur gi machines yi tracteurs yi ñoom machines yi ca jamono yu yàgg ya jamono Senghor ñu daan wax machines yi ñuy wax Faber ak machine bu ñuy wax siin xuma nan au Chine ak Drago ak golo gi yooyu yëpp ñu ngi nii tey golo gaa ngi fi Faber a ngi fi au Chine a ngi fi arara ak jumtukaay yi nga xam ni mag ñu jëkk ña maanaam suñu waajur yi daan nañ ko yóbbu ci tool yi di ko jëfandikoo maire nag li mu gëm mooy loolu lépp am na mais teewul mu dolli ci tracteurs yi ñu leen doon woon léegi kon ku ne xam na ni liggéeyam li mu leen ko waxee ni mu ko bëggee lii nu gis tey ci matériel mënta fayu ko ci ñaari nawet ñetti nawet ñeenti nawet mënul ci bénéfice lu toll noonu kon li muy liggéey ngir yàlla ak ngir ci dimbale jaamu yàlla yi
ku ne xam na ni ku ñëw fii tey di nga ko gis te jàpp naa ni machine yi mu waxoon itam machine buy bojj machine buy soq machine buy wol machine buy xooli gerte machine buy saaf machine buy saaf café buy def tige-dege yooyu yëpp installé na ko fi et buñ leen yoo ci kanam itam daan leen ko wonaat ba ngeen gëm ni leen fi fekk lépp néew na fooy dem pour nga fekk ko fi dafa tolloog nag weddi gis bokku ci olof Njaay ko waxal boppam kon lii tey doy na jóg di dem ba say daal dagg ngir nga fekke fi ñuy defee tuyaa ba ju mag ji te ku ne xam na ni li fiy jóge ci jaamu yàlla yi rek la koy del jaayul ngooñ wax na ni ngooñ mi dina fi nekk ba fekkaat fi ngooñum déwén ngooñ a ngi fi moo xam ne yëngutoogul fas yi ak xar yi mënuñu ko jeexal te ngooñ mii nga xam ni mooy 2022 bii nu nekk ku ne kenn wéranteetul ni yàlla jàll na ko pare ndegam soob na yàlla suñu borom yàlla na yàlla àggale ko kon mbokk yi lii day tënk la ci lii di xew-xew bu am na tey ci Thiénaba Gossas ci tool monsieur le maire de la commune de Thiénaba. mbokk yi comme ni leen ko waxee rek gis ngeen ko monsieur le maire mi ngi fii ci fas yi waaye mi ngi laaj journaliste yi naa ndax xam ban nga façon fas ñoo nekk yu fas yi kon ñu bàyyee ñoom mu expliquer ñu fas bu nekk mooy ban race fas. waaw kii moom jeeñ la fii lay juddoo yaayam moo nekk na le moom itam yaayam jeeñ la aussi kii moom itam jeeñ la mais jeeñ bu weex la kii la ñuy wax jàkkeer loolu moom moo ne fii ci kër gi. léeg-léeg dañuy gis fas yoo xamante ni dafay ñuul kukk moom ban façon fas. kooku am na fële ci kër ga mooy mbongu la bon fas yu góor yi benn bi mbongu la benn bi jàkkeeru bu juróomi ñu koy waxati juróomi jébbu dafa jébbu ñeenti tànk ba pare xetti kooku la nga wax juróomi jébbu moom jéem la boo xam ne dafay jébbu ñaari tànk. li nga ñëw taxaw ak ñoom di leen raay ñu di tekk kon am na looy dund ak ñoom. ne boo ubbee buntu bi bu ma ubbul dan may topp ba ca buntu ba ma ferme buntu bu mag ba heureusement sax xam naa dañuy soog a ñëw nii rek pour xaw a xiif waaye bu doon loolu ñoom ñëpp fi ma taxaw lan may fekk ñoom itam ñoom ñëpp seen dund mi ngi fii seen repas seen dugub en tout cas benn du ci xëy te joxuñu la dugub benn du ci xëy te joxuñu la ngoon it noonu lay demee tubaarkàlla. kon daal gars yi Baye sëñ bee ma ko jox xalifa général Baye Assane moo ma daggalaat fii ni ma ginnaaw faree yaatu na mais dafa xat il faut ma daggalaat la fii vraiment foo mën a def jur gi ak ngooñ mi fii yëpp dama ko sarse woon ngooñ dañ demee ba muy bëgg a taw nag laa ko sol lépp ko defee li fas yi mën a dundee nekk ci fële ci kër ga li ci des moom ma bàyyi ko xale yi. mbokk yi comme ni ñu leen ko waxee rek gis ngeen ko ñëw nañ fi nga xamante ni mooy nekk kër gi nga xam ne fi la ñuy denc matériel bi ak denc fi fas yi ak jur gi yëpp ngir mu ñoŋ monsieur le maire àgg na sax ba ni ki nga xam ne mooy Baye As Seck xalifa général moo ko jox fii ni ko def fi denc matériel bi ko te loolu kóolute la mbégte la bànneex la ñoo ngi leen di jaajëfal. waaw mel ni yow yaa yore machine yi ñu taxaw nii léegi ñu bëggoon a xam machine yi lan mooy seen métier benn bu nekk lan lay bii mooy wal dugub. waaw maanaam moom wal dugub rek lay def. waaw moom wal dugub rek lay def. waaw bii wal dugub rek lay def. bee sox. bii mooy sox. waaw. bii mooy wal café. bii mooy wal café bi. waaw. bee tiga dege. kon am nga machine buy wal dugub. waaw am buy sox. am buy wal café. am buy tege dege. kon macha allah. léegi lii ñu tiim nii lan la moom. lii ràkkal la ci machine bi dañ koy wal tamit machine wal bi wal dugub day wal ràkkal. machine bi wal dugub bi mooy wal ràkkal bi. waaw macha allah. léegi moom nu ngeen siy liggéeyee courant lay daw wala gasoil wala lan. courant lay daw. courant moom moo koy daw. waaw moo koy daw. macha allah kon daal lii moom jàpp nga ni jàppandal daal si dëkk bi. waaw dëgg yàlla machine bu fi amoon nan naka ngeen daan def machine yi. xanaa ñuy dem Gossas ak dem waajur. fa ngeen da ngeen daan paase fii. waaw dem ba waajur wala Gossas gaar. di ko waloo di ñëw. waaye mel na daal kon Baye Talla indi na xéwal boo xam daal. ñëpp gis nañ seen bopp. waaw macha allah loolu moom am na solo trop. waaw am na solo wax dëgg yàlla. maa ngi ci liggéey de café bi nag moom daanaka moo ci raw sax ak tiga dege bee. waaw ci laa gën a mën a liggéey café bi ak tiga dege bee waaw. sax buy saaf gerte. ak a saaf café waaye boobu daa am. kon bu baax macha allah kon daal loolu la ñu jëloon fii si biir kër gi nga xam fii la machine yi nekk su ko defee sama gars yi kon ñu topp leen rek ñu xool yeneen matériel yi nga xam ne mooy tege dege macha allah. bii ci biti.
waaw. bee mooy jël café bi bii mooy jël gerte bi waaw café Touba bi moom da koy saaf. waaw da koy saaf bee mooy saaf gerte bi waaw bee moo koy waaw. si bay dugub ak ñam bi ak gertaleem ndeke monsieur le maire yemu ci loolu ndax dégg ngeen li ñu waa dëkk bi wax nee nañ ñu dañ daan jóge fii dem waajur wala Gossas gaar di fa warloo café dégee lépp foofu la ñu ko defee ci léegi nag monsieur le maire yombal na lépp waa Thiénaba Gossas lépp fii la ñu koy defee léegi gis ngeen xam nga fas wi ku ko doon jënd tey fi ne nii si marché bi lu mu gàtt téeméer junni juróom-benn fukki dina mat gis ngeen ko nii non seulement yemuñu si xool leen xar yeele si biir man damaa yaakaar fi ab dara la fi am te lépp da koo def rek ngir yàlla ak jaam ñi yenn saa yi nit bett ko soxla mu ni yiwi la mel ne xar jox ko xam nga lii xéwal gën koo rëy ma yaakaar si xar la yem dëkk man ma gis ko la seen bëy yaa copine yi maanaam daal monsieur le maire daal moom éleveur la si moom daal ndimbalu sama borom la mu fi yàlla wàcc kon nag ñëpp ñu ngi ñoo ko jëndoo te xar yi xam nga ne xar ma ngi seen ne ay xari raas la xam nga xar yi bokk na xari maar Jóob yi ñëw ko wala yu taal saar yi yee ay xari raas la macha allah tabarka te jaam ñi rek moo tax mu yar ko fi macha allah. waaw ba yi mu fokk ji ak copine waaw man day bii béy day sëñ Talla nga xam ne xëy na moom yéenay dem fu ne waaw béy wi moom mooy wan façon béy man de bii béy moom maa ngi koy soog a gis waaw béy wi day te daa mel daa sawar te moom boppam seen ngeen ko ne seen ngeen yi tamit ay copine la tabarkàlla copine te xam ne copine moom macha allah moom boo amee gan day man reer bu baax reer boo xam ne baax si waa Paale ak waa Njaañ yi day naat dégg ngeen ko macha allah kon lii daal matu ko joo gis rek la suñu Ibrahima Seck Ram matu ko gis ëpp na ko waaye monsieur le maire ñun dañu fay béyun jaaxal ak it yii moom fi leen juddoo mais yi nga xamante ni mooy ñooy seen yu mag yëpp war na mat 30 mais dama ne xale yi ñaari fan yu ngeen génnal rek jàpp leen parce que booy yendu tool nag dafa am noo war a yendoo tool moo daal moom béyu raaf kii mooy béyu Casamance yi Alaaji Maar dégg nga li wax ñu bokkut ak ñi jàpp surga yi naa leen dee reer si mbaxal mi yow ma nga fële ma nga nële seet naa ko nële beneen sikket bi laa ko doon laaj waaye ma nga nële ca ngooñ mi nga fii laa réserve wan ngooñ mi yaakaar naa ne balaa jeex il faut ngooñ mi ñoraat bon copine yi ne moom fi leen juddoo xar yi moom itam daanaka parce que boo ko dee seet juróom-ñett fukki xar ak ñeent joxe naa ko tabaski waaye yi ci ëpp yëpp fii lay jóge ñaari koy rek laa fi bàyyi yoo xam ne moom mooy tëb xar yi waaw mooy téye gétt gi yëpp joxe naa ko kon nag Alaaji Maar wàllu sécurité bi waxee juróom wax wàllu sécurité bi waaw sécurité bi moom defe naa ni moom ku yéeg miir boo fi tàbbee da ngay xaru ma yaakaar naa ni moom bee machine mooy xolli gerte moom mën naa xëy xolli lu war a 60 sac bon c'est que fii moom amul problème amagul problème boobu amagul problème moom amagul problème njariñ li si nekk saway maanaam njariñul kese la kese yàlla xam mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.